kon 493 mi noonu fattaxu la pur et dur waaye waxoon naa ne ay xarafam moom xasida gi 2204 xaraf la boo jëlee nag 58 bayit yi mu doon nga multiplier ko ci xayyu ak wadoodu muy 38 58 fois 38 moo lay jox 2204 li mu araf yi du ëpp du yées moo tax ni ko sëñ bi defaree bu yéeme la bu la neexee sax beneen istixraaj dama ci jaaraat rek ñëwoon na mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي maa ngi tàmbali sama kàddu ci tur sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli ci ab yonenteem ak yi ñoom ak saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte dellusiwaat ak yéen sunu jotaay bii ñuy amal ci xasiidat tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin tey war a doon sunu juróom benneelu jotaay wala juróom ñaareel tey nag ñu ñëw ci wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa wax nañ ne waxoon naa leen ne xasida gi sëñ bi mi ngi ko wayee Tuuba way ko ci bahru rajas xasida gi xasida tawassul la am na tur yu sëriñ bi tudd ci biir toxfatu ni def tawassul ci ñoom te ñooñu mu tudd par catégorie la ñam ci njëkk a tudd nag mooy ulul azmi ñëwoon nañ ci yont yàlla Nuux ak Ibrahim nga xam ne da leen toftalee min haysul qidamiya ci ni ñu jiitoo ni ñu njëkk ñëwee ci àddina nga xam ne yont yàlla Nuux moo gën a yàgg mu tege ci yont yàlla Ibrahim ginnaaw ko yont yàlla Moussa moo ci tege moo tax mu ne wa kon bi Moussa bi jaaxisa nga xam ne da leen toftale min haysul qidamiya waaye toftale wu leen min haysul afdaliya ndax bu leen toftale woon ci nañu gënante kon yont yàlla Muhammad day gisal teg ci yont yàlla Ibrahim alayhi salaam wala alayhim assalaam xasida gi nag juróom fukki bayit la ak juróom ñett waxoon naa ko 58 bayit tolloog tur yàlla wi di mox yi ba tey mox yi dana jàpp ñaari tur yàlla yi wahaabu 14 la ak al ahadu moom itam 44 la mu jox la lim boobu 58 waaye waxoon naa la ay baatam 493 baat la xasida gi 493 baat la nga xam ne moo ci ay way boo tàmbalee ci alhamdulilah wa salla abada ba xasida gi jeex
te wax naa la 413 mooy fattaaxu wala numéro gam mooy 489 nga yokk ci ñeenti xaraf yim doon mu jox la 493 waxoon naa la ne ay baatam ay baatam 493 la tolloog fattaaxu boo bi nga xam ne danga caa boole ñeenti arafam boo gisee kun am doole mooy allahu la jàpp 66 ak ñeenti arafi allahu muy 70 kon 493 bi noonu fattaaxu la pur et dur waaye waxoon naa ne ay xarafam moom xasida gi 2204 xaraf la boo jëlee nag 58 bayit yi mu doon nga multiplier ko ci xayyu ak wadoodu muy 38 58 fois 38 moo lay jox 2204 li mu araf yi du ëpp du yées moo tax ni ko sëñ bi defare bu yéeme la bu la neexee sax beneen istixraaj dama ci jaaraat rek ñëwoon naa ci turu yàlla yi sëñ bi tàmbalee fa xultu yaa xarib yaa mujib xarib ak mujib 367 la ñaari tur la boo ko multiplié par 6 jihaadu sit moo lay jox 2202 boo ci yokkee ñaari tur yàlla bi xarib benn la mujib benn la muy 2204 sëriñ bi nag dafa tàmbale ci xasida gi ci def tawasul ci ulul asmi ñi ëpp dogu ëpp pëseef ci yonante yi donte yonante yëpp am nañ dogu am nañ pëseef waaye ñii alxuraan moo leen tuddee ulul xasmi ne fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli nga xam ne minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibnu maryam ñooy ulul xasmi sëñ bi nag tudd na ñaar ci ñoom mooy ibrahim mooy nuux ak ibrahim ci benn bayit rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir sunu bi wakk na rajiba mu indiwaat beneen bayit tudd ci ñaar wa kun bi Muusa wa bi jaay Isa ber yonent bi nag moom beral ko bayitu boppam julli ci moom soo ko julli ci ñeent yi ci des kon gis nga da ngay gis rek ci tëralinu nii mu sëñ bi tuddee leen rek cër ba mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñu ne da leen a boole bayit waaye yonent bi moom da koo beral bayitu boppam kon wa kun bi Muusa ci la ñu ñëw yonent yàlla Muusa kon wa kun bi Muusa mooy ñetteel ñi sëñ bi tudd ci ulul xasmi yi ginnaaw ba mu tuddee yonent yàlla noohin alayhi salaam yonent yàlla ibrahim alayhi salaam def tawasul ci ñoom mi ngi tudd fii nag ci bayit bi yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Isa alayhi salaam yonent yàlla Muusa nag moom yonent la boo xam ne nii moom la yàlla yónni woon ci Firawna ak aw nitam yonent yàlla Muusa nag mooy ibnu Imran ibnu Xays ibnu Xaasir ibnu Lawi ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhim salaam yàlla yónni ko ci Firawna ak nitam histoire bi alxuraan nett lu ko fu bare bare ci alxuraan mooy kalimullah mooy ki wax ak yàlla jox ko ay muxjisaat yu bari bokk na ci yooyu yat om yoroon yat wa soppaliku jaan di lekk jaan yi nga xam ne ñoom la njabarkat yi indi woon ak loxom bi nga xam ne daan weex tàll bu ko génnee ci poosam muy yonent boo xam ni mooy yonent bi alxuraan ëpp lu mu indi turam ci lu mat téeméeri yoon ak fanweer ak juróom benn 136 fois alxuraan tudd na ko histoire am alxuraan traité na ko indi na ko ci fanweeri saar ak ñeent ci barab yu wuute dinaa la indil saar yi nga xam ne indi na histoire Moussa kon yant yàlla Moussa alxuraan tudd na ko lu bare bare ci saar yu wuute
suratul Araf alxuraan tudd na fi ñaar fukki yoon ak benn. suratul Qisas fukki yoon ak juróom-ñett. suratu Taaha noonu fukki yoon ak juróom-ñaar. suratu Baqara fukk ak ñett. suratu Yunus juróom-ñett. suratu Suhada juróom-ñett. suratu Xaafir 5. suratu Hud 3. suratul Israa 3. suratul An'am 3. suratu Ibrahima 3. suratu Namli 3. suratu Nisaa 3. suratul Maida 3. suratul Kahfi ñaari yoon. suratul Mu'minuun qad aflaha al-mu'minuun ñaari yoon. suratul Ahqaaf ñaari yoon. suratul Ahzaab ñaari yoon. suratul Saafaat ñaari yoon. suratul Ali Imraan benn. suratul Furqaan benn. suratul Safi benn. suratul Sajda suratul Maryama suratul Anbiya suratul Hajj suratul Ahla suratul Ankabut suratul Soore suratul Zuxruf suratul Saariyaat suratul Najm yëpp saar yëpp sunu borom mi ngi ciy traité di ci indi histoire yonent yàlla Musaa kon xam ngeen ne lu ñor alxuraan la moo tax alxuraan di ko tuddin yooyu téeméeri yoon ak fanweer ak juróom benn ci fanweeri saar ak ñeent kon wakkun bi Musaa mi ngi noonu Musaa ibnu Imraan ci ulul xasmi la bokk ñu sëñ Tuubaa yi def tawasul ci njëlbéen ak Tuhfatul Mutadarrihin wax naa la par ay catégorie la sëñ bi di def di tawasul ci ñoom par ay groupe bu ci njëkk mooy ulul xasmi Musaa mooy ñetteelu ci ulul xasmi min haysul xidamiya moom nag alxuraan tudd na ko lu bare ci saar yu bari nettali mbiram yu bare nam jógee Misra nam demee Madiyana nam demee Waadil Muqaddas nam ñëwaatee Misra nam rombee mer Rouge nam jotee aliwuya ca Tawreet bani Israel jaamu gañ doon jaamu loolu Musaa Saamiri defaloon leen loolu yëpp alxuraan indi na ko moom lañ jox Tawraat histoire am nag alxuraan lu bare la alxuraan nettali na ci lu bare ba tey wax nañ ne yaayu Musaa bi mu ëmbee Musaa te fekk boobu Firawna dafa gént ñu xamal ko ne ko gént gi nga gént mooy dana am xale bu judd mooy daaneel sa nguur Firawna nag tàmbali nag ku judd di góor mu rey la mujj gi ñu ne ko boo ko defee tamit sa nguur dana daan ndax dafa amati benn góor de muy def at mi bu reyee at ma ci topp mu bàyyi at ma nga xamee nag ci la daan rey ci la yonent yàlla Musaa gane àddina bi ko yaayam imbee ba noppi nag yàlla wax yu ko mu def ko ci kees sànni ko ci géej gi mu def loolu wax nañ ni jabaru Firawna Asiya moom lañ ko indil bañ ko faree mu bëgg ko lool mu sàkku ci Firawna mu doomoo ko fekk na yaayu Musaa waxoon na benn sëru Musaa na topp kees gi di xool fa muy mujjee waaye Musaa bi ko Asiya jëlee jabaru Firawna nàmpalkat bu ñu ko jox mu bañ doo nangoo nàmp fara sërëm boobu nag moo mujj xamal ne man de xam naa nàmpalkat boo xam ne xëy na bu ñëwee dana ko nangu mu dem wooy yaayam mu ñëw mu nangu ko kon gis nga yàlla lu mu nar kenn mënu ci dara Firawna la nar daal leen nguuram Musaa la te moo koy yar ci biir këram ba màgg loolu fa am moo tax yàlla noppi na ragal yëpp yàlla la Musaa nag bi mu yaroo foofu ba xaw a dëgër Musaa am na bis muy dox ci meddi dëkk ya waxtu woo xam ne nii daanaka kenn newul ci mbedd ya muy waxtu njolloor mu fekk fa ñaar ñuy xuloo kenn ki Israil ya kenn ki Misri la ñu am jafe-jafe kenn ki sàkku ci Musaa ñëw rek di ko leen kii rek dóor ko kooku faatu Musaa ne haada min xamali sheytaan innahu aduwun mudillun mubin beneen yoon Musaa di doxaat
ka ko doon sàkk mu dimbale ko ca démb sa moom itam di sàkkuwaat ndimbal ci moom Moussa wusi ko ne ko innaka la xawiyyun mubiinun yow daal borom fitna nga de yow daal nitu xuloo nga nitu ay nga daal bëgg koo jàppale waaye kooko yàpp ne ci moom la jëm moom la alxuraan di wax falama an araada ay yappisa billadi huwa aduwwun lahuma xaala yaa Muusa aturidu an taqtulani kama xatalta nafsan bil amsi in turidu illa an takuna jabbaaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin suuratul Qasas aaya fukk ak juróom-ñeent kàddu googu nag siiw ci dëkk bi ñu ne kon nit ka faatu woon démb Moussa moo ko rey mu daal di siiw nag ci dëkk bi ba àgg ca pale ba Firawna yëg ko ña ngay dajaloo nag di complot ne kon dañoo war a rey Moussa am ko dégg ñëw wax ko ne ko ñi ngi complot pour rey la kon nag dawal te nga génn dëkk bi Moussa nag ci la jubloo nag jihaatu saam dem Madiana yorul ndox yorul yóbbal ba ni mu àggee Madiana nag mu fekk fa kenn koo xam ne nag ci njabootuk ci sëtu yonent yàlla Ibrahima la am na ñu wax ne mi ngi sëtu ci Madian ibnu Ibrahim kenn ci ahmaamu bani Israil ci la demee Madiana ginnaaw yoon wu gudd mu àgg Madiana mu fekk fa ñaari jigéen ñoo xam ne ni nit ñaa ngay wëgg ci teen ba waaye ñoom ñu nga toog mu laaj leen luy seen mbir ñu leen ñun kat dañuy bàyyi ba góor ñi wëgg ba noppi ñu soog a kii moom la alxuraan di wax naan wala ma warada ma Madiana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min doonihim imra'atayni tasuudaani qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira riixa wa abuunaa shaykhun kabiir suuratul Qasas aaya ñaar fukk ak ñett Moussa jug wëggal leen mooy fa saxaa lahumaa summa tawallee ila zilli fa qaala rabbi inni limaa anzalta ilayya min xayrin faqiir ñaan boroomam moo tax aay bi ak am solo ci ko nekk ay xat-xat rabbi inni limaa anzalta ilayya min xayrin faqiir Moussa de ba mu ko waxee jafe-jafeem coonaam jeex na ñaari jigéen nag bañ delloo teel a ñëw seen bàyyi neen tey teel ngeen ñëw ñu nettali ko kañ gis foofu ak ka leen nàndal ka leen rootal baayam wax ne nañ ko woowal bañ ñëwee woosi ko moom la alxuraan wax fa jaa'at ihdahumaa tamshi alaa istihyaa'in qaalat inna abii yad'uuka li yajziyaka ajra maa saqayta lanaa falammaa jaa'ahu wa qassa alayhi al-qasasa qaala laa taxaf najawta mina al-qawmi zaalimiin suuratul Qasas aaya ñaar fukk juróom-ñaar Moussa dem wuyu ji ba muy wuyu ji nag wane na fa ak sàmm ndax dane ko jigéen ki naa la jiitu nga dem a tegtal yoon wi loolu yëpp ngir sàmm Moussa dugg ci góor googu mu tatagal ko dalal ko laaj ko mbiram mu net la ko góor gi ne ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin foofu nag am na ñu wax ne yonent yàlla Shuaybu la mi yàlla yónnoon ci ahlu Madyana loolu moo siiw ci ñu bari ci borom xam-xam yi waaye am na ñu wax ne kenn ku gëmoon loon bokk ci nitu Shuaybu ndax diggante Moussa ak Shuaybu yonent yàlla Shuaybu diggante boobu sori na kon ñu wax ne kon ku bokkoon la ci Madyana te bokkoon ci yi nga xam ne gëmoon nañ Shuaybu ginnaawam bi Shuaybu jàllee moo tax ndaw si ñëw ne ko ndaw sa ba Moussa ñëwee ba wax ak moom ba noppi nag baayam na ko laa taxaf najawta mina qawmi zaalimiin xaalati ihdaahuma yaa abati staajirhu inna xayra man istaajarta al-qawiyyul amiin papa kii moom jël ko mu di la liggéeyal ki gën ci ki ngay liggéey la mooy al-qawiyyul amiin ku am force ba noppee am kattan wax nañ ne foofu ba leen di Moussa di kii wane fa ak am dooleem ak njàmbaaram baayam d'accord ci xalaat boobu gaaral Moussa mu liggéeyal ko tam may ko kenn ci doomam yi loolu alxuraan wax xaala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani samaani hijajin fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an usaqqa alayka satajiduni insha allahu min as-saalihiin suuratul Qisaas aaya ñaar fukk ak juróom-ñaar
nga xam ne liggéeyal ko juróom-ñetti at wala fukki at mooy nekk canuk doom jooju juróom-ñetti at bu ko mottale ba ko fukkit ba tey bu ko neexee mottali ko bu ko neexee bañ koo mottali ñu d'accord ci loolu mooy daalika bayni wa baynaka ayyamal ajrayni qadayta fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil daalika bayni wa baynaka ayyamal ajrayni qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakilun Moussa nag ne foofu am na ñu wax ne doomu jooju ñu ko mayoon mooy Safoora Moussa nekk Madiyana ca lam sartantoon ak góor googu wax nañ ne fukki at la fa def ginnaaw loolu nag ci lay dellu Misra moom yent yàlla Moussa Uqbata ibnu Muntir nee na ci Bachar nett li dañoo laaj yonent bi ne ko Moussa ñaari dat yooyu ñaari kii yooyu lim yooyu ban la ci mottali juróom-ñetti at wala fukki yi yonent bi ne fukki at yi la motal kon Moussa jóge na Madiana ma ngay dellu ci aw nitam ba mu agsee ci fa jege tuuru montagne bi wax ak tuuru Sina foofa ci fi ñuy wax alwaadil muqaddas Tuwa foofu la ko sunu borom wax yoo na ko inni ana rabbuka faxlaxna alayka innaka bil waadil muqaddas Tuwa foofu la ko yàlla joxe digal jox ko risaala def ko yonent yàlla Muusa sàkku ci boromam Haaruna doon ab yonent mën koo dimbali qaala rabbi inni xataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluuni wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukazzibuuni yàlla nangul ko ne ko sanasuddu aduwwaka bi axika wa naj'al lakumaa sultaanan falaa yasluuna ilaykum bi aayaatinaa antumaa wa man ittaba'akumaa al-ghaalibuun suuratul Qasas aaya fanweer ak juróom ci la Moussa nag ànd ak ñëwaatee nag ci Firawna histoire bu gudd la ci ngay toppee histoire bi ba kimtaan yi Moussa def yëpp ak fam jaar ak Firawna ak ba ko Firawna di dàqi inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliilun wa innahum lanaa laghaa'izun ba ni mu demee ci géej gi Moussa xar géej gi jàll Firawna ñëw di jàll ba Moussa génnee delawaat yad wi Firawna lab ca géej gi loolu yëpp alxuraan indi na ko ginnaaw ko Moussa nag ba ko yàlla musale ci Firawna ak aw nitam mu dem di diyaaleeg boroomam ngir su boroom war koo jox alwaa yooyu muy dénkaane yooyu Moussa yonte yàlla Moussa alayhi salaam dellusiwaat fekk aw nitam di jaamu nag woo xam ne ni as-Saamiri moo leen ko génneel loolu yëpp bañ a gudd waaye yooyu yëpp ay histoire la ginnaaw ko sàkkoon na ci bani Israël ñu dugg ardul muqaddasa ngir jihaad ci yoonu yàlla ginnaaw bu leen wane kimtaan yooyu waaye aw nitam bañ ni nga inna fiha xawman jabbaarina inna lan nadxulaha abadan maadaamu fiha baagi ci naan fashab anta wa rabbuka fa xaatila inna haahuna qaa'idun Moussa daal di mer ñaan borom ne rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin yàlla nangu ñaanam nga ne fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ardi fala taasa ala alqawmi alfasiqin ñu sax ci gërëmte googu fan ñeent fukki at ñoon ngay toppi histoire yonent yàlla Moussa ci tënk ba nim da jekk jaam bu baax ba ta mooy Xadir ak ya ca xaw ak nam sàkkoo ci Xadir mu xamal ko ne ko al attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda ak la ko Xadir tontu ne ko innaka lan tastati'a ma'iya sabran ak na mu waxee satajiduni insha allahu sabiran wala ahsi laka amran danaa muñ te duma may sa ndigal ba niñ doxee borom ba dugg ci ak gaal kooko am lu bëtt ci gaal gi Moussa ne ko axaraxtaha li tuxriqa
ahlaha laqad ji'ta shay'an imra suuratu Kahf fi aaya juróom ñaar fukk ak benn. Xadir fàttali ko sart bi Musaa ne ko ah damaa jum kon baal ma. ñu doxaat ba gis ay xale yi foo Xadir jàpp ci ab xale rey ko. Musaa mu itam daal di ne ko ah ak xatalta nafsan saakatan bi xeer na seen rey nit nag taw mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran daal di jéggaluwaat. ñu demaat ba fekk ab dëkk ñu sàkk ñu gan leen waa dëkk ba bañ ñu fekk fa miir buy waaj a daanu Xadir xalaat miir ba Musaa ne ko ah law sixta la taxasta ali ajra lii de bu la neexoon nga laaj ci ak pay ci la ko nag Xadir waxee ne ko haada firaaxu bayni wa baynaka sa nëbbi ko bi taawili maa lam tastati alayhi sabra daal di koy leeral ñett yim def ne ko gaal gi nag ay miskin ñoo ko moomoon am na buur bu nekkoon ci yoon wi gaal gu mu gis amul benn sikk mu nangu ko moo tax ma defaan ayib yoobu ci gaal gi ngir buur bi bañ a nangu gaal gi. bu dee xale boobu nag ñaari waajuram dañoo gëmoon te xale boobu màggoon dana def ñaari waajuram ay yëfër kon te nag ginnaaw moom su ma ko rey ba noppi yàlla dana mayaat ay waajuram keneen koo xam ni ku baax lay doon. bu dee miir bi nag ñaari jirim ñoo ko moomoon te ci suuf miir bi trésor ndàmb ma nga fa woon ñii nag seen maam wala seen baay daa baaxoon kon loolu yëpp xew na ci histoire Moussa kon ci tënk rek kii mooy yonent yàlla Moussa muy yonent boo xam ne alxuraan tudd na ko lu bari ci téeméer barab ak fanweer ak juróom benn bari na nag lu mu nuroog Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy ki bind Tuhfatul Mutadarrihin xam nga samaani xijajin jooju sëñ bi moom la def ci géej gi fa in atmamta asran fa min indika tamit moo tax sëñ bi tukkib géej gi mu jàppee ko fukki at ndax la tàmbalee ca jeysisin ba ci mujjantaluk baksasin loolu mooy fukki at yi nga xam ne sëñ bi wax ne mooy fukki ati géej gi samaani xijaj ilaa xel nag moom la def ca Gabon waaye bi mu ñëwee nag da ko mot liwaat gànnaar ba mu mat fukki at yi kon sëñ bi niroo na ak loolu Moussa wallahu ala ma naqul wakil nga ma waxante woon ak kam fekkoon Madiana gis nga moom itam wax jooju kàddu googu ni ko sëñ Tuubaa fonke kataballahu tabaaraka wa taala yëpp boo ci demee bu ko sëñ bi waxee bu noppi aaya boobu la koy jeexalee wallahu ala ma naqulu wakilun bari na lu mu noonu sëñ bi lool su ma bañutoon a feeñal mbóot danaa ci indi lu yéeme lu ma déggee ci kilifa gu mag a mag waaye am na ci lool des koy junju des ko wax am na ci lool xel yëpp at nañ ko waaw moo tax kon nañ ko bàyyi noonu rek waaye daal bari na lu mu noonu sëñ bi kon wakun bi Moussa mi ngi noonu sëriñ bi mi ngi def tawasul ginnaaw mu defee tawasul ci yonent yàlla nu def tawasul ci yonent yàlla Ibrahim def na tawasul ci yonent yàlla Moussa ne wakun bi Moussa yàlla nag ma nekkal ci barkeb Isa obi jaay Isa kon jotaay bi di ñu ñëw ci obi jaay Isa ak la ca topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu